dañ ci ànd ak Serigne Saliou Seck. dal leen ak jàmm amul ci diggante APR ak Pastef mboolem yéen kaay nu xëyandool ñoom ñëpp xëy di ñu wax ci mbii cook mbaaloo ko xaxarante bi ñu nekke fan yi l'observateur ne kenn ci pànki APR yi di Pape Malick Ndour démb bi mu julee jumaa ba noppi ci la ko gendarmerie yónneew kayit ni ko mu wuy si ko ab diir lan ca teg mu cëppoo xaftaanam dem Colobane ca section recherche yéen kaay groupe Futurs Médias bi ne kàddu yamu waxoon ca ndajem politique lañ koy toppe ndax jàpp ne dafa wax lu kilifa dul wax ci mpénc Pape Malick Ndour ci kanamu takk der kitaabu ne mësul woote fitna rawatina di jëlloo kenn ay ngànnaay Pape Malick Ndour yokku ca ne moom républicain la te teg ko yi tuuma yu rëy nekkul dara lu dul politique yenn ci ay responsable Pastef di ko sosal ne dafa woote coup d'état journal Uri 15 Angle Corniche bi boole ci dinu faram-fàcceel secret yi am ci mbirum Pape Malick Ndour nin ko wooloo nin ko defee garde à vue ba ni nu ko bàyyee ak itam ni mu nar a retiré plainte yi mu defoon Amadou Ba ak Ayib Daffé bu Pastef libération yéene kaay ne coup de théâtre dëgg moo amoon démb ca section recherche bu Colobane ndax Pape Malick Ndour ñeenti waxtu ci ngoon lañ ko convoqué mu dem ñu déglu ko gàll ci kawam tuuma yu rëy bokk na ci yëngal nguur ak trouble ordre public bi ci noonu ñu def ko garde à vue bi timis di maase jàpp geewe parquet joxe ndigal ne nañ ko bàyyi mu ñibbi këram source a jàppee ko mbir mu bari que lees waxul tribune yéen kaay ne lu ci mën di am daal Pape Malick Ndour libéré nan ko waral itam ba militant Pastef yu bëri nekk ci biir xaralo yu yees yi di tëbaka dal journal L'Info ne retournement situation bu yéeme moo am ci mbirum Pape Malick Ndour mi Vox Populi ne dëgg la Pape Malick Ndour article 80 la ko gaay yi doon yoote far mujjee jot ci ndigal ngir bàyyi ko mu ñibbi këram réew mi quotidien ne am na lu nekk ca gannaaw Waly Diouf Bodian ci Sud du Quotidien ne APR daal lii tax ñuy wax ci mbooloo ba tey moo ko waral te la ca kanam rawuli bët Waly Diouf Bodian ci biir yéenekaay bi ne seen njiit di Macky Sall dinañ ko jàpp te duñ ko visé source a mi jàppe Waly Diouf Bodian chef de guerre bu Pastef ne avocat Macky Sall yi conférence de presse bi ñu doon amal ci bor bu làqu bi lu lan ca wax Waly Diouf Bodian nee na dara amu ca nguurug Macky Sall mu jàpp ne dañoo yàq réew mi te itam nag dinañ fay bépp ñaawteef bu ñu def te dara du yëngu ci Walf Quotidien Waly ne yàgg bawul dara ndax mbir mi tànk ak tànk mbagg ak mbagg lay doon Macky Sall dinañ ko jàpp enquête yéene kaay ne Pastef kay dafa contre attaqué Waly Diouf Bodian ak i àndandoom ci Vox Populi ne APR ci boppam moo mënta wéy di dund gannaaw njombe yu jéggi dayo yi ni def ci réewum Sénégal ci Libération yéene kaay ñu fekkaat ko fa mu naan APR ci ndëngte lañ mas di dox L'As yéene kaay ne gannaaw ba avocat Macky Sall yu biir réew ak biti réew wooteem ndaje yëkkati fay xibaar ne bor bu làqu amul li am dëgg-dëgg moo di ne ay rapport yu làqu te nguuru ko Pastef ñoo ko làq ci noonu yéenekaay bi nee na Pastef itam ñoom it yabal démb seeni pànk ngir ñu tontu ñoom maître Olivier Sur maître Juan Branco kenn la ci avocat Pastef yi Tribune yéenekaay nee na cour d'appel bu Paris da ko acc diirub juróom-ñeenti weer ndax ne dafa violé secret enquête ba ca mbirum viol ma ñu ko tuumaal trouble ordre public bi le préfet bu Guédiawaye wax ne moom lay bañ ba tax mu gàntal farandooy Lat Diop yëfa bëggoon a amal doxu ñaxtu ñi ki tey ji lan ca jublu woon nag moo di ne jéebaane nguur gi fi nekk ci Lat Diop ma ñu tee ca kaso ba jàpp ne du dëgg du yoon ci Tribune yéenekaay kaay ne dogal bi préfet bi jël dafa am xàjj ak seen protocole njiitu réew mi am nay lënt-lënt l'observateur mi ci defub taxaw seetlu ci tukki yi muy amal bitim réew jox na ci kàddu ñu ci seen xel màcc boroom xel mu sell mi di professeur Amadou Makhtar Mbow Le Soleil national nee na hommage national lañ koy rendre njiitu réew mi di président de la république Bassirou Diomaye Faye moo koy delloo njukkal talaata bi nu jëm yéenekaay bi yokku ci ne professeur Amadou Makhtar Mbow jàmbaar la boroom xam-xam la nekkit nit koo xam ne aw turam dugg na ci taarix ba faaw taarixu footballu Espagne diggante Real ak Barça classico lañ ko tuddee record yéene kaay ne Mbappé ak Yamal dinañ ci laalewaat suba vallée du Rift mi laal réewum Sénégal rey na fi lu gàtt-gàtt ñaar fukk ak juróomi doomu aadama amit ñaari téeméer ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñaar yu ko amee libération yéene kaay ne jàngoroy vallée du Rift moo ngi gën di law ci réew mi région yu Tambacounda ak bu Thiès jot nañ seeni cas